بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amin ya rabbal alamin yal na yàlla nangu ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bàkkaar yal nañu yàlla may fan wu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura mbokk yi ñu ngi ndokkali ñëpp ci at bu bees bi di ñaan yàlla tabarakallahu mu nekk atu yiw atu barke mbokk yi xam nga suñu xadis sabaax tey dañ koy delloo rek ci démb ci dimanche bi dog yi ñu doon def nga xam ni lu am solo la ndax ñaar ku bëgg àgg ci yàlla ñaar yooyu war na nekk sa mbir benn bi moo di al azkar mooy tudd yàlla ci làmmiñ ñaareel ba moo di tudd yàlla boo xam ni sa cër yépp tudd yàlla mooy naafila ñaari yi ku bëgg àgg ci yàlla fokk nga ittewoo ko moo tax dimanche de chaque mois de weer wu nekk sëñ Abbas moo dogaloon ca Louga ñu daje ci jàkka ja def ay azkar rawatina nag fatihatul kitab moo tax dimanche démb bi tabarakallah ñu def dogu istighfar def dogu ya latif def dogu bismillahi irrahmani irrahim def dogu la ilaha illa allah def dogu ya ghafuru ya rahimu def dogu qul huwa allahu ahad def dogu hasbuna allahu wa ni'mal wakilu daal di ko tëje nag dogu bismillahi irrahmani irrahim bi muy juróom-ñaari junne ci bismillahi rahman ci fatihatul kitab tëjee ko itam jawharatul kamal mbokk yi nag kon suñu xadis sabaax tey dañ dog yooyu ñu doon def dañ ciy jël benn rek te moo di istighfar mbokk yi istighfar lu am solo la ndax istighfar dëgg-dëgg moo di sangu bala ngay sori yëre dangaa war a sangu ba seen fecc loolu moo di istighfar moo di tuub ci yàlla yàlla bala lay déglu bala lay xool fokk nga tuub ci moom bu la baalee rek loo bëgg mu defal la ko moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan dénk saxaaba yi lu bare pour ñu def ay istighfar benn bis ba ne saxaaba ma saam jafe-jafe yu rëy ci këram ñëw ni ko yaa rasulallah yow mi yàlla yónni ndax dooma jàppale ci coono bi metti bi nekk ci sama kër mu ni ko xoolal maa ngi lay dénk astaghfirullah beneen saxaaba ñëw ni ko yaa rasulallah mbay mi de dafa baaxul bu ñu bayee dara la nanguwu ci sàmm gi itam am na jafe-jafe mu ni ko maa ngi leen di dénk astaghfirullah beneen saxaaba ñëw ni ko yaa rasulallah am naa jafe-jafe ci sama kër ci sama njaboot sama soxna si amul doom te yàgg nañu mu ni ko maa ngi lay dénk astaghfirullah yàlla nag wàcceel yoon sallallahu alayhi wa sallam aaya ni istaghfiru rabbakum booloo leen yéen ñëpp ngeen di àndandoo di tuub ci seen borom ndax yàlla kat innahu kaana ghaffara yàlla mooy jéggalaa kon bi de waaw boo ko jéggaloo ba mu baal la yursilu samaa alaykum midrara nee na xéewal gi ngeen soxla yépp mooy xéewalu àdduna ak jàmmu alaxira yàlla da leen ko wàcceel waaye du yem foofu wa yumdidukum bi amwalin wa banin li ngeen soxla lépp ci jàmmu kër njaboot gu barkeel wërsëg sutura
yàlla dañ leen ko defal ci mbaaxu astaghfirullah sallallahu alayhi wa sallam feddali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni képp ku saxoo istighfar jaala allahu lahu min kulli diqin maxrajan nee na lépp loo xam ni jafe-jafe la yàlla dal la ci génne yax na wax ci alquran sax wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib ñi ragal yàlla yi day xam nañ ko bu baax a baax gis nañu ni loolu ñuy tuddee jafe-jafe dañ koy dégg mais xamuñu ko sax moo tax alquran rek a yéeme lu mu wax da nga ciy teg sa bët carrément waaw wa min kulli hammin faraja yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ku saxoo istighfar nee ne njàqare boo am itte boo am yàlla dan la ko fajal wa yarzuquhu min haythu la yahtasib te yàlla dan la teral de dan la suturaal yi ci àdduna kon na mbokk yi nañu saxoo astaghfirullah xanaa xamoo ni astaghfirullah mbokk yi léppam yàlla la boo ne astaghfirullah ñu ngi lay bindal yoolu yaa ngi wax laa ilaha illa allah boo waxee astaghfirullah ñu ngi lay bindal yoolu yaa ngi ñaan yàlla jàmm te yàlla daf lay jox jàmm booy wax astaghfirullah ñu ngi lay bindal yoolu kii kat tuubkat la waaw kii kat kuy tuub la daañ ko jox martaba ndax tuubkat yi yàlla dañoo am daraja ca yàlla képp kuy wax astaghfirullah xafaaru yàlla daf koy teg ci sa kanam tabarakallahu bàlla say bàkkaar yépp képp kuy wax astaghfirullah rahmaani rahimi ñooy ànd ak yow mooy yërmande adduna ak yërmande alaxira kon mbokk yi nañuy saxoo istighfar looloo tax Cheikhna Ahmed Tijani dugal ko ci werd bi yonent bi xamal ko ni ko sa werd bi day na nga ci jiital astaghfirullah daa astaghfirullah moo di sangu ba set wecc waaye nag yi léeg-léeg mbokk yi naan waaye sëriñ bi lim bi lan la lim nag moom am na maana waaye itamit fexeel ba li ngay def mu sax loolu ëpp maana 1947 bari na ñu ko xam ni dañ ko ci def tabarakallah boo mënee def lu ko ëpp it baax na 100 111 70 lim boo mën a def daal ne fexe ba sax ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu amali adwamuha wa in qalla yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ak jaamu yàlla nee na ba ca gën ñu ko yaa Rasulallah ban moo ca gën mu ni ba gën a sax waaw waaye tamit astaghfirullah li muy baax yëpp dafa am ay charte bi mooy boo tuubee bul dellu mukk ca la nga doon def te booy wax astaghfirullah na nga teewlu ni yaa ngi tuub ci sa boroom moo tax ñu ni teewlu bi daf ci am solo lool na nga ànd ak njàpp tabarakallahu dafa am solo ci lépp loo xam ne yaa ngi jàmmu yàlla dafa mel na ku bëgg a tukki am oto waaye amuloo gasoil wala bu dee oto essence amuloo essence loolu yaakaar naa doo dem fenn moo tax mbokk yi na njàpp mi rafet ba noppi bu njàpp mi paree nag nga yéene tabarakallahu li ngay def ndax it niñ ko waxe woon rek xam nga ñaari jaamu yàlla ñooy àggale nit subhanahu wa taala benn bi moo di zikrullahi ku koy saxoo léegi nga jege yàlla boo sore woon yàlla it ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub zikrullahi dafay dalal xel di dalal xol tabarakallah waaye tamit naafila aka am solo naafila dafa nekk zikrullahi ba pare nga boole ci sa cër yi di tudd yàlla sa làmmiñ di tudd yàlla kon mbokk yi fii la ñuy yem alhamdulillah ci suñu xadis sabaax yal na yàlla def tawfiq ndax am na mbokk yoo xam ni
ñu ngi ko doon yàkkamti di ko déglu bu baax kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla nañ leen yàlla may wér ak gudd fan tabarakallahu ci at mu bees mi yal na yàlla def tawfiq wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin